ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni raay dellu soot naa ci juróom-ñeenteelu épisode ci yoonu géej gi muy tukkib sëriñ bi ci waajtaayu màggalu Tuuba gi àndoon naa ak yéen ci rapportu l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc ba muy nettali kilifaam gi ko yónni woon ngir mu jël ci sëriñ bi kon ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara bi damay daldi tàbbi rek ci juróom-ñeenteelu pàcc bi muy 9e épisode bi ma ngay wax gouverneur ni ko tey jii dey Ahmadou Bamba yaakaar na ni la mu defoon bu njëkk dina ko mënaat tey ndax defoon na ko mu jik ko te moom fi ñu toll tey yow gouverneur boo ko woowoon di wax ak moom xam nga lu mu lay waxa danaan la man de ab sëriñ laa rek boo xamante ni bii ci samay téere ak samay dongo yi may jàngal ci laa ne yëguma lu xew te wóor na ko ni ay taalibeem ni ñuy doxale du noonu waaye dalay gëm loolu loolu yi ñuy def loowu ma leen ko yëguma ko te la ko dale Matam ba Ñooro ak Ndar gi dañu ko gëm moom Ahmadou Bamba ba am ñuy wax ni Mahdi la moom Ahmadou Bamba Mahdi la waaye yooyu yëpp da lay wax ni ñoom ñoo koy wax waaye yëguma ci dara dana ci yokk itam ni la man ab sëriñ laa rek boobu yoruma dara ay addiya lañ may jox waaye bu la ko waxee nang ko ni ko sa téeméeri gaal yi nga yor lan moo nekk ca biir ma ngay wax gouverneur ni ko sëñ bi dafa am ay téeméeri gaal danga koy laaj ni ko sa téeméeri gaal yi nga xamante ni bii yaa nga ko yónnee te sa dëkk bee nga nekkoon muy Touba ñu jële ko Mbàkke Bari yóbbu ko Touba lan moo ca nekk nga déggati yooyu duural ndax nee na sëriñ bi dafa am ay gaal yu bari yoo xamante ni bii moom sëñ bi yónnee na ko ñu yóbbu ko Touba te loola bu mu yëgee ni danaa ñëw ci diggu Jolof wi la joxe ndigal ngir ñu rawale gaal yooyu yóbbu ko Touba mu ni loolu nag ba mu yëgee nii juróom-ñetti fan ci weeru août maa ngi ci diggu Jolof yi ci la yónnee gaal yooyu ñu rawale ko fi mu toll Mbàkke Bari dëkkam bi mën naa wax ni ay ileer yu ñuy béyee
boo ko laajee da lay wax ni moo fi nekk te soo fa gisoon ay fetal danaan la fetal yi day moomuma ko ñi jóge feneen di fi jaar di jàll ñoo moom fetal yi waaye man moom ma ko waaye moom Ahmadou Bamba li mu yoroon ci ay ngànnaay ak puutar ak i wàll te boobaa léegi toll na ci juróom benni weer fu mu ko dugal ngànnaay yooyu mu yoroon fan la ko dugal te loolu xibaar boobu du man rek maa ko xamoon ndax sama nattango yi nga xamante ni bii moom moo nekk Matam moom it wax na ni xamoon na bu yàgg ni Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu farmankoo rek dana woote jihaad ngir dal ci suñu kaw loolu sama nattango bi nekk Matam xamal na ma ni loolu moom yëgoon na ko te it nag yow gouverneur bul yaakaar ni Cheikh Ahmadou Bamba taalibeem yooyu wër di wax nga xam ni moo leen di yebal ñuy wër di ko campagnal di propagande ngir am ay taalibe ngir yokk ay taalibeem fenn fu ci nekk fii ba Saloum ñu di fa dem te moo leen yóbbu ngir ñuy wut ñu dugal ci yoon wi te dëkk yu mag yépp fii ba Nioro ba Bakel Saint-Louis Ndar googu nga xamante ni bii son principal représentant jëwriñam ji ko fi nekkal du kenn ku dul Ibrahima Fall muy maam Cheikh Ibrahima Fall te nee na maam Cheikh Ibrahima Fall war na fee am lu mat junniy taalibe xëy na lee du ma méngale mbir mi ni mu demee fi mu toll ak jamonoy général Faidherbe jamono yi bokkuñu xañ na duma leen méngale te loolu moom général Faidherbe biral na ko ci téere boobu nga xamante ni bii mooy les annales sénégalaises la mu ca doon wax te jëmale woon ko ci sëriñ bu siiw boobu doon Cheikh Ahmadou Ba wala Ahmadou Cheikhou Ba na xeex Samba Sadio doonte bokkuñu Ahmadou Cheikhou ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Ahmadou Cheikhou moom xarem boobee mu yoroon ay soldaaram ay sëriñ ay nit yi diine ci la sukkandiku woon ñoo ko doon jàppale Ahmadou Bamba mii nag moom ay ceddo ñoo ko wër moom ab xare li waroon li àndoon ak Lat Joor te mujj ñëw jébbalu ci moom ànd ak moom mat nañu ab xare te ñooñu ay ceddo lañu
dañoo miin ab xeex xam ni ñuy xeexee te loolu dana am leneen lu ma ci yokk muy Samba Laobé Penda Samba Laobé Penda bi nga xamante ni bii mooy buurub Jolof moom dem na jébbalu ju jébbalu na ci Cheikh Ahmadou Bamba ci weer wee ñu génn moom moomu nga xamante ni noo ko takkal ndomb ak tànk waaye nit la ko bu nu yaakaar dara ci moom ku ñàkk fayda la moom Cheikh Ahmadou Bamba it nag ñi ko wër daf cee bari ay jóob ak ay loo muy waa Kokki ak waa Ndaam ñooñu bokk nañ ci ñi ko wër doonte bari na ceddo yu ànd ak moom waaye waa Kokki ak waa Ndaam itam ñi ngi jébbalu ànd ak moom te li ma bëgg yow gouverneur nga bàyyi ko ci xel mooy ñii fi nekk nu fal leen takkal leen ndombay tànk suñ leen jàppalewut bu Ahmadou Bamba dalee ci seen kaw duñu doy nun rek noo ci man dara waaye bu nu génnee diggante ñi nga xamante ni noo leen takkal ndombay tànk ak Ahmadou Bamba kon Ahmadou Bamba da leen di faagaagal ndax ay xarekat la yor ay caddu yu àndoon ak Lat Joor te waa Kokki ak waa Ndaam it dañ koy jàppale mu ni ko nag kilifay caddu yi nga xamante ni ñëw nañu ànd ci Ahmadou Bamba mën nañ caa tudd gànkal Amadou Mokhreja ñi nga xamante ni bii doomi bàyyi Lat Joor la doonoon itam jëwriñam ak Abou Abbas Diop bu dee ci njaaboot itam kilifa yi fa nekk yépp ay taalibeem lañu mooy ñi mu doon wax lee loo ak lee jóob nee na kilifay njàmbur yi ñoom ñëpp jébbalu nañ ci Cheikh Ahmadou Bamba ñu ni Sëriñ Kokki de la famille des Lo Sëriñ Kokki ak ñi sant Lo ak ku ñuy wax Demba Diop ak ku ñuy wax Mbiru moomu nga xamante ni bii ab sëriñ gaañ na la woon nun noo ko révoqué noo ko dàq ci atum junne juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn 1891 te jéblu gu mu jéblu woon ci Cheikh Ahmadou Bamba moo tax mu ni daam Farimata Lo itam mi nga xamante ni ab juddoom mayoon na ko mu war a doon sëriñ Louga moom itam
la tax doonul Serigne Louga ses sentiments anti-français maanaam bañ ko mu bañoon tubaab bi ñàkk ànd ak ñoom te biraloon ko lool moo taxoon lu nit nu doon ko xeex ngir di fexe mu bañ a doon Serigne Louga ni ko moom moomu sax bi ñu jógee Kokki jëm si Louga ànd ak sëriñ bi moom moomu moo tere woon interprète bi autorisation ngir mu wëgg sunu fas yi ci seen teen yoowee ca Belel Jóob bu dee ci Bawol la itam am na ku ñu wax Gaynde Jéey moom ma nga dëkk ca diggu Kajoor ak Bawol moom waroon naa doon mbayaar waaye moom itam ànd gi mu ànd ak ca Ahmadou Bamba te contre France moo tax nu xeex ko moom it ba ndomb ak tànk kooku jotu ci Cheikh Adama Gueye itam nga xamante ni mbokkum Lat Joor la te mbokk wala mu doon ki Cheikh Ahmadou Bamba njëkk a am ci ab taalibe moom daal gouverneur ci gàttal kilifa yi ma la tudd yépp dem nañu àndi wala jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba ancien partisan Damel yépp maanaam ñi waroon Damel yi ca Kajoor ñoom ñëpp tey tous les ceddo ñi nga xamante ni ñoom ceddo yooyu yëpp ci lël alali jàmbur ak moyal ci lañu daan dund ak addu kalpe te bi nu faatee Lat Joor seen mu sàq daal lakk ba lañ daan dundee mënatuñ ko ñoom ñëpp ñoo daw ñëw ànd si ak le Mahdi mi nga xamante ni bii moo war a faagaagal nit ñu weex yi tubaab yi te ñoom ñooñu koo ci laaj lii ma la wax lay wax mu ne nag Cheikh Ahmadou Bamba ñi nga xamante ni ñoom ca doyooyu ci moom la ñu dem làqatu ji ku ñu war a bàyyi xel la ndax ñi àndul woon ak ñun ñëpp contrôle nu àndoon ak Damel yi ñoom ñëpp ñu nga dem ànd ak Ahmadou Bamba mu ni nag taalibe sëriñ bi Ndar gi nga xamante ni mooy capital bi sax dañuy wër di wax ni Cheikh Ahmadou Bamba mooy Mahdi nga dégg kon lii nga xamante ne ay wax la yooyu teguwul fenn ñoom ba léegi ñi ngay xalaat ni sëriñ bi ànd na ak ñooñ Lat Joor ñoom gànkal Amadou Mokhreja ngir waajal ab xare jihaad dal ci kaw tubaab yi mbokk yi kon fii laa yemale juróom-ñeenteelu pàcc bi fukkeelu pàcc bi bu ñu ñëwee ci la ñuy eggale nag rapport bi nga xamante ni ci fukki fan ak juróom ci weeru août la ko l'administrateur de Saint-Louis
bind di nettali gouverneur fi mu jaar bi muy jël ci sëriñ bi ak lii mu ci yokk kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen soññu ngir ngeen abonné te di leen jox dox daje ci fukkeelu ab pàcc bi di 10e épisode ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogon kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem nira